gars yi comme noonu jaa ngi niveau saak yaa ngi noonu disponible na waaw étudiant yeeg yëpp waaw yéen bëgg leen rek mooy loolu saa yaa ngi noonu ku ci bëgg rek da ngay woote numéro bi 78 188 10 19 waaw matériel góor am na matériel jigéen waaw lu leen bëgg rek mooy loolu. asalaamaaleykum ak Sénégal asalaamaaleykum ak àdduna asalaamaaleykum yéen suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu sal ëpp teen yàlla fekk seen bopp di ñaanal caa féete ginnaaw yàlla nañ caa féete kanam di ñaan way dawlu yeeg yëpp di wax gars yi képp ku am programme bu mu mënta doon xam nga bëgg ay photo wala vidéo ak yëpp mën ngaa jokkoo ak ñun numéro bi 78 188 10 19 waaw léegi dañuy business loolu bëgg matériel góor matériel jigéen da ngeen ñu woo te na ma toog ñaari champion Thiat Daouda Fall ak Xeeru Yëmbal xam nga ñaari champion yooyu ñoo bokk koñ moo tax mais mooy loolu ma njëkkee gan xeeru nii ne maa ngi lay fay boole di fay waa àdduna di fay ñëpp waaw di leen jox seen wàccuwaay ma demee nag mais xeer te dafa mel ni aaru sarik bi ngeen di wala tey aaru français bi la noonu la demee gars yi du ma leen may dara waaw noonu la demee nag mais nga bëri combat ko fii semaine bi passé xaw ma combat méta bi passé combat bu rëy combat boobu noo ko gisee ak noo ko jàngatee laamu jooju damay xool rek si suñu mag ñi ñuy bëree noonu rek laa bëree laamu jooju damaa tey noonu la demee nag gis nañu mooy sa adversaire dara jour boobu kooku même su ma ñaanoon sax du ma ko may dara booy rankin laay daw ak ñoom rankin laay daw ak ñoom ndax lan moom danoo déposé licence ma déposé licence bu fa crime amee sax sama yoon nekku si damay dem sama yoon mais combat boobu daal jour boobu bakkan la loolu laaj non laamu jooju bakkan nag lépp laa si teg gis nañ da nga force action defaat clé affaire bu réussir dama ko doon jàngal bëre da ko doon jàngal bëre noonu la demee li nga waxoon loolu nga jëfee jour boobu noonu laa jëfee la mais saa ne xeeru fu mu jëm ak ñañu adversaire samay adversaire kay bëri nañ fi ki su mel ni que nan ma jox Baba Jaxal bu Kër Massar Baba Jaxal waaw attan nga aleeru booy boobu na ñëw ñu bëre Baba Jaxal na ñëw ñu bëre Baba Jaxal la nga gis moom ba nga ñëw ngeen ñëw bëri keroog li mu bëre moo tax nga xeeb ko wala lan la non daa bëgg ba bës ko dóor ko man du ma xeeb mbër kooku noonu ni ko jox noonu jaay taar la buloo mel la ki nga joxoon bu ko joxoon noonu buloo mel la ñu ko àgg te booy mënu koo daan yow genre boo yooyu noonu loolu du làmb day jël si mboromam yi kooku du mboromam dañuy ñëw morom waaw yow mboromam yaa ngi nii toog mboromam ñoo ngi nii toog dama jël wala mu jël caat ba mu jël Thiat Daouda Fall noonu la demee nag mu jël potu lamb wala ba mu jël guy gi déggoon ma wax kooku noonu du ñeexu ñebe kooku maa ngi moom si lamb su taxawoon tey mën naa kaa bàyyi mu entraînement 1 mois man entraînement 1 semaine bu arbitre sifflé ma daan ko mais gis naa yéen da ngeen wax mais ana booy bi wax ne ñeme woo leen ko te mu dëkk Parcelles Thiat Piol déggoon ma wax Thiat Piol eggaguma si moom su ma eggee si moom dina xam lépp dëgg la saa ñeme goo kon kay wax déggoon ma wax Thiat Piol laa su lamb ji taxawoon tey ñi mën naa jël sans bolok bu ndaw Thiat Piol bu mag ak bu ndaw yëpp si yam mais bu daan aada kii aada alba Thiat Piol mu daan aada alba laa wax maa ngi moom si lamb su taxawee barki alxuraan kay bal lu tàkk at mu di jug noonu la demee nag du ma bëreeg moom ay mbapat farab laay bëreeg moom dama koy duma ba mu daw Thiat Piol su ñëwee ñu bëre ma duma ko ba mu daw du ma si teg waaye yow du ma ani yar sax du ma ko may bu arbitre sifflé rek maa ngi si kawam naa ko dóor ba mu daw génn stade bi lay génn waxuma saako yi de stade bi noonu la demee mais di encouragé champion be mais mbër ñu ne waaw ñu ngi lay fay di nuyu ñëpp di nuyu àdduna di nuyu ñuy seetaan ñëpp waaw mais loo déggee saa booy lu wax sa waay Baba Jaxal na jël avance bi bu ko jëloon léegi Dakar ragal de ndax sa waay mi ngi si lu xam di entraîné lu mu mën na jël avance am mais tam instant yii nii foo jëm instant yii segmenté na jël sama avance ñu bëre segmenté waaw na jël sama avance ñu bëre bi daan cër bi passé waaw na jël sama avance ñu bëre mais loo gis moom gis nga jël bi mu daanee keroog segmenté déggoo ma de buñ bëree combat bi sama 1 minute at bi jox ko victoire avec 1 minute at bi jox ko victoire ma ne ma wóor na yàlla wala entraînement si lépp maa ko ëppale lépp lu làmb di laaj jamono ji wóor na yàlla instant daal làmmantu léegi da ngay làmb waaw noonu la demee nag làmmantuñ dañuy làmb balaa ñu daal jëm Thiat Daouda Fall ñu def si booy Marcel mooy gan kii mooy Marcel moom day bëri wala bëriwul damay bëre kay
Isa yakal la. Man la Rose la. La Rose. waaw La. promoteur bàyyi ni jël ko promoteur Kaya mo mo Deuxième production. Waaw. La. Boobu su ma ko jàppee benn moo laa koy def dama koy may waa Arakar rek ñu moo guloo ko. Benn mo ngay def. Dama koy wax ano jaane gis ka mañaan lu ka cëpp yaay ndem ci papa yaay ndem ci na njaafoo tous indi ma ci na bébé ku ci na bi gën a bañ koo tiis noo mekk naada xaw ma dara oma jabar oma doom ëpp ma kàttaloo tam bugg sama bopp si laa ma ji Du wax sax lo waxaat amoo jabar mais Alboury maa lay bëgg a boole man la borom patu xuri dambal armi ñay yow man tiitu ma ragalu ma boy benn gulu la baaw ñaal benn gulu la bu ñëwee benn jooy lañ koy def yow mais gars yi gisaguñ sa combat non dara maa ngi ñëw dara gane Alboury musu daan mbër non boy benn boy mbaxalu Sall ma leen gën a di sa mbaxalu Sall ma koy tànk mu jàll boy mo ñu dañoo baax rek boy duñ ci dërëm boy laa lay wax nii boy di balbalu nii ba jaxal la jël avancé xeeru ñu bëre daw ñu si bët yaa ngi si waaw daw ñu si dara yëmbal lañ dëkk de waxal boo jàddee rek jubal amul sax esen naa nga jëm boo teeri jee rek yaa ma gën a xam maara bi boo jàddee rek jubalal boo wëree nag non boo wëree yaa ngi teere boo xalaat yow dara du xew di nga ñaan pataxura dambaral mi ñooy yow yaa ngi doon yow dégg boole la mu jàmm maa leen siyaare yéen ñu fi toog yëpp nag da leen delloo seen waati waay man lu ma wax bëriwul Bébé Laurent bu géej waay nañu ñu bëre bilaay walaay maa xamul maa ko bu doole bilaay walaay man ak moom si lamb bu amee une minute si man la neex mais gën li nga bëgg woon booy ba paase moo la jaay moo tax nga yaakaar ne yaa ko mën barki alxuraan karim maa ko mun aller ak retour booy bi combat bi passé dafa bëre daan ba pare di ma saaga loolu noonu la mu méttee bilaay walaay wa taalaay te dinaa ko jëflante ak moom dinaa ko faj barki alxuraan karim kooku man ak moom si lamb taxee doo am une minute laa wax billahi ma jàpp ko daan ko jël bu rëy dama koy jàngal bëre wan ne ko maa la mun maa la ëpp doole maay bëre maay daan mais ko jàppante ko est-ce que da nga mën a xam ne yaa ko ëpp doole ma dama xam li nekk si man dama toog sax ñu ne mënoo nekk mbër mais man xam naa lu nekk si man su ma demee bay su may commencé entraîner toog si tànk yi loolu laay xalaat moo tax du ma mës a bàyyi gi dëggal ma la kan du bàyyi dama ba jeex ala ci amul bàyyi billahi wala taala booy nañ ñëw ñu bëre wala Bébé Laurent booy buñ ma jox damay bëre ay aadal ak rose booy yooyu yëpp baa ma benn booy dëggalu ma la xanaa baa ma benn booy ay ñoom segmenté booy yooyu yëpp baa ma benn booy anaconda tamit sax baa ma bu ndaw na ñëw ñu bëre anaconda bu ndaw na ñëw ñu bëre baa ma benn booy laa wax xanaa dëggalu ma la wax caatu peewal bu ndaw bu mag yëpp na ñëw ñu bëre baa ma benn booy xanaa dëggalu ma wax ma dama wóol sama bopp xam lu nekk si man damay toog sax ñu ne mënoon nekk mbër mais man xam naa lu nekk si man na booy ñëw ñu bëre booy nañ ñëw ñu bëre ëpp ñu ma doole daax ñu ma bëre booy bis ñëw dama lay jàngal bëre maay bëre maay imposé maay daan bilaay walaay wa taalaay baa ma fi benn booy ñu def si Ablaye di la wax comme noonu Caatu Piol na lekk avance bi ñun xeeru la ñuy indi de tous dërëm du xew xeeru kase bilaay na lekk avance bi ñun booy bu ndaw la ñuy indi gusulaa bi dërëm du xew ñu ragaluñ dara bu ñu ragalee dañuy tooñ de yëmbal lañ dëkk noo dox di xool sa tuun boo ko defee tuun wax ak yow tous xeeru yëmbal ak caatu daaru faal la ñu àndal tous dërëm du xew booy bu ñame rek na lekk avance mooy loolu noonu kenn du la wax aywa ana caat kan mooy caat gaa yi ñaari samb yaa nekk nii maa ngi ñu sur waa zéro bi nag caat daa dafa la mais caat gaan bëgg naa leen de comme noonu kay maa ngi gaan mooy loolu bu ma limee damay juma sant naa ñu fi nekk ñëpp gaan waaw mooy loolu noonu boole yow day daw rek mais gis nañ ba nga jógee sa combat ba léegi nii gis nañ sa combat taxawagul waaw mooy loolu gaan maa ngi si ginnaaw gaay rek di xaar gaan instant kay sa waa laay déglu moom su taxawee rek day mbool di rek booy ma fekk dama lay ramasser yaa avancé wala avance man du ma delloo gaan man su ñëwoon léegi-léegi dama koy lekk barki alxuraan di karim instant damaa xiif lamb de mooy loolu nag booy dañoo toog di xaar barki alxuraan gars yi bëli ngam bi lañ nam noonu la demee nag daw wër-wëraat bi day daw rek jubal rek di daw ma teggi sax si Kër Massar nag laa samp Kër Massar nga samp Kër Massar laa samp booy balbal foofu noonu di ma envoyé message di saaga ay booy déranger ak yooyu noonu nañ ñëw ñu bëre ranking bi daa commencé daw nii noonu la demee nag ranking bi dafa commencé daw de ay déranger bébé anaconda Baba Jaxal ak ñoom ñëpp boo yooyu yëpp nañ ñëw ñu bëree waaw mooy loolu noonu lamb lañ fi nekkal
amul ay xarit amul dërëm nañ ñëw ñu bëre mooy loolu. mais pour ma Kër Masar ak Yëmbal benn la wala du benn. fa la nekk waaye Kër Masar ngi fële si ginnaaw ñun Yëmbal lañ dëkk de. wala mooy loolu de nga naan ma Kër Masar. booy nañ ñëw ñu bëre xarituma kenn ñetti yoon laa xarituma kenn booy nañ ñëw ñu bëre Baba Jaxal na ñëw ñu bëre. Déranger na ñëw ñu bëre waaw booy yooyu noonu mooy loolu. waaye defeere sax mi daan kii Turbo na ñëw ñu bëre gaan bàyyi ma fi benn booy de. li awee Fra. BBG ñoom ñëpp gaan nañ ñëw ñu bëre waaw mooy loolu noonu bàyyi ma fi kenn. dafa instant yi da nga xiif. sama yaram daa tàng de. waaw mooy loolu barki Alxuraan sama yaram daa tàng de. instant dem nga instant yi bàyyi woo fi kenn benn adversaire. bàyyi ma fi kenn lamb lañ fi nekkal suñu bàyyi fi kenn kan la ñuy bëreel bàyyiwuñu fi kenn booy yëpp waaw booy Géejawaay waaw mooy loolu noonu bàyyiwuñu fi kenn xam nga lañ fi bàyyi waa Yëmbal. mais booy instant yii teewul du mun a yàq sa carrière instant waaw soo dëkkee Fass Mbao sax damay bëre ak yow. Yëmbal kase laa fi bàyyi Yëmbal beneen mbër bu fi taxaw damay bëre ak yow mooy loolu noonu. mais guddi yi Thiatou Daouda Fall comme lamb lu mu ko jaral. waaw lamb lu mu ñu jaral bëri na de lu mu ñu jaral lañ koy def billahi wallahi taala ñu ngi si entraînement yi métti waaw chaque jour gaan war nga ñëw fekk ñu nekk asek naa gaan fee maaro gaan jël ñu waaw. waaw lii bi gaan 100% Yëmbal bu ndaw bi ay ñoom xeeru ñoo fa ne ay ñoom Poutine gaan ay ñoom sawaay gaan fils de bell ak ñëpp ay ñoom bébé ëmma waaw mooy loolu ñoom Griot Seras ñoom Albouri waaw gaan mooy ñoom Birouz gaan fils de yaaw boo yëpp a ngi fi waaw mooy loolu de billahi wallahi daa tàng de mooy loolu day daw rek day laxe day waaw yow su la jàppee bu la fa fekkee sax da ngay jug daw nga naan ma laqe waaw noonu la demee nag dof day daw rek mais Thiatou Daouda Fall instant ndax moo ngi dégganteeg turandoo waaw maa ngi dégganteeg sama turandoo lépp billahi wallahi saa kay su ma amee combat si man la des si jàpp waaw mooy loolu noonu te war naa ko seet sax nee na ma ñëw si man la des nii waaw mooy loolu. mais saa ni dafa mel ni Thiatou Daouda Fall fu mu toll nii képp ku koy jël day wàcc ak ay mboqam. képp ku koy jël da nga waajal say mboq lu tàng laa yor moo la fa fekkee da lay lax. billahi wallahi taalaay. mais gis nañ ni nga bëree rek booy nee nañ comme ni nga bëree du bëre du temple. non booy baa leen foofu man gaan li ñu daj igri ba moo gën a met lii mbapat la rek lañ lii igri ba lañ ko jàppee li ñuy bëri arène ne igri ba rek lañ ko jàppee du bëri xale tamit booy dañu du bëri xale man may magum jëmm yow day xuuru paa lan magum jëmm laa booy masi dama lay baraake mooy loolu de waaw ngay booy lu méttiwul dama lay baraake tey Thiatou Daouda Fall day daw rek mais looy wax waa Yëmbal ak looy wax sa gaay waaw sama gars yi gaan di leen wax gaan lamb su amee gaan booy dañ ciy sonn billahi wallahi talaay waaw ku si mel ni ñoom Dabaax Malick Assane Cuuc Bolek waaw Fallou Moussa Paydi Abou Pape Seck waaw ak mafia France bi gaan booy dañ ciy sonn billahi wallahi taala ay ñoom Thias sama gara Thias ay ñoom Moussa Poté góor gi waaw mooy loolu noonu gars dañ ciy sonn de billahi wallahi taala ay Kayma Yëmbal ñoom ñëpp billahi wallahi dañ ciy sonn mooy loolu de kaddu sama dernier kaddu gaan mooy xolal mooy loolu noonu naa bàyyi sa waay mu àggali gaan waaw dur ko mu àggali mooy loolu noonu xeer ay itam lay tàggatoo ak ñuy sant di gërëm maa ngi woo mafia bi yëpp di woo ki su mel ni Thias dafa sonn si ñun suñu amee combat wër na alxuraanu karim xoolal day sonn suba ngoon bëccëg suñu gaale lay dem waaw di nuyu ñi ñëpp ay ñoom Abu ki su mel ni ñoom Malick waaw booy tonto Serigne waaw tonto Aline Fall maa ngi woo ñëpp waaw di leen wax ni seen doom la seen jarbar la seen rak la su ma amee combat dañ ciy jàpp noonu la demee di woo waa koñ bi yëpp waa Yëmbal waa àdduna waa ñëpp maa leen di woo noonu la demee nag waaw mu daw nànk non Abu seen waa lu mu daw baax na waaw waaw mooy loolu di wax Abu yaa ngi dégg nag gaan del daw nànk mbuda nga yor mooy loolu de fi léegi yaa ngi dégg ak papa te ay papa yi rek ñooy wàcc nag waaw mooy loolu daw nànk da di sant Aline 205 tamit bu baax a baax sama lamb da si sonn billahi wallahi taala waaw di sant ñëpp bëgg naa ñëpp nag wasalaam nga ni waaw maa ngi woo waa 205 di woo waa ñëpp di woo ki si mel ni Maître Thiané waaw noonu la demee nag ak ñoom tonton Ousmane Tane Wali di woo mafia sakase bi ñëpp di woo waa ñoom Alain boo yëpp maa ngi woo ñoom Ablaye ñoom ñëpp di woo ki si mel ni Mame Seck tonton Ndiaga yàlla ko yàlla xaare àjjana yërëm ko di ñaanal sama papa fii mu tëdd yàlla na suuf sedd si kawam ak sama taawu yaay noonu la demee nag di ñaanal ñëpp di ñaanal Baba moom day sonn sama combat
noonu la demee ak sëñ Massamba noonu la demee sama combat tamit da si jàpp di sant ñoom Nday Daba di sant ñëpp ñoom Nday Daba di sant maa ngi sant waa àdduna noonu la demee nag maa ngi sant kii nu mu tudd sax maa ngi sant Tane Wali Nday Seck maanaam su ma limee daal damay juum di sant Baba Jaxal ay Poutine 2 Thiat Daaro Fall tamit noonu la champion la woon na sëñ Bamba bon abo ni borom bouteille la wax yow waaw maa ngi sant waa Mafia Seras ñëpp ak Mor Ndaw waaw Mafia Seras waaw mbëri maa leen yor di leen dundal di leen xontu waaw ku fi am combat rek bu ma faate ku fi am combat maa ngi xontu booy si format lay jaar waaw dugg maa yëpp waaw maa leen waaw bilaa wala day métti rek waaye kenn du dee Mafia Seras rek laa yow bébé gi tax ni wala léegi daa sànni tur non buur géwél bi mooy daw noonu la fa demee nag di leen wax ne man booy balbal lu fii laa soxla de barki Alxuraan ku yenn sa bopp di yenn sa bopp na ngay sóoraale parce que yenneeku bi day métti quoi di la wax ne yow Caatu Bayal na nga waaj de maa ngi ñëw nag waaw di la wax ne ki ngay bëreel nii du booy kenn barki Alxuraan noonu la fa demee nag duñu booy kenn barki Alxuraan comme noonu waaw ñooñu dégg Ada Alba tamit noonu la demee nag moom suñu waay la ñooy ànd si lépp noonu la demee Anaconda nag bu Kër Massar waaw nee ko nag mu waaj noonu la demee Nandi Fall sax dañuy bëre ak moom muy Ada Fass muy Liss Ndiago muy ñëpp kii sax fils de Mbaye Gueye yow woon na alxuraanu koy maa ngi yow dañuy bëre waaw noonu la demee nag fii mooy loolu fii yëmbal yaatu day daw même xaw ma sóora yow tamit dañuy bëre ak yow noonu la demee nag bàyyi ma fi kenn yëmbal nag laa fi bàyyi waaw maa ngi ziar di nuyu fii la ak gaay maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa tane yaa ngi si waaw mooy loolu noonu dafa defee kan mooy bëre sax xaw ma ko de si ay nelaw laa jóge moo tax dama bëgg a laaj kan mooy bëre ba pare kenn bëre dañuy wax rek waaw mooy loolu dama bëgg a ci jàppale sama mbër yaa ngi si ku si mel Thiat Daaro Fall xeeru yëmbal gaan waaw mbir saana day métti rek waaye kenn du dee wala waaw noonu la fa demee nag du wax ak Ada Alba bu mu xaadi mukk waaw day baax xëcc bu dëggul dig waaw comme noonu day daw rek mooy mbëri dañ suul seen tànk ne ngeen seen yaram amul xalaat sax te jóge ma ne Caatu Bayal sama ko jàppalee bul ko mooy si dërëm benn joale sama diggante yàlla nag waaw mooy loolu noonu la fa demee nag waaw mooy loolu man kay isa Ada Fass ak Bébé Talfa nag li leen dal métti na trop dama wax waa axlu lam ñun yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale ñaari booy ndax ñaari booy defuñ dara wër na sëñ Bamba waaw nañ leen jàppale ñu génn fee ñu nekk nag fee du seen place maanaam booy danoo nekkoon si yoonu làmb te làmb da leen a yaakaar wër na alxuraan noonu la dem di ñaanal si top dana 5 yàlla ko yàlla may ndam si làmbam ji mu jëm waaw ñooy ñaanal ñëpp nag képp ku am lamb rek dëkk yëmbal rek ñoo ngi leen ñaanal lamb ji nii nga am si ndam noonu la demee nag ñu dimbale nag ñaari booy Bébé Talfa ak Bébé Ada Fass waaw képp ku doon autorité ñoom ñëpp ne leen ñëw ñu jëmi Seydina Muhammad ñu jàppale booy ñu génn fee ñu nekkaat seen yoonu lamb seen yaay da leen a yaakaar ak seen papa boo gisee papaay Talfa nu waxee rek nga xam ne amoon billaa walaay kitaab bi yaakaaroon na ko noonu la demee nag di ñaanal nag nogay waaw yàlla guddal fanam di ñaanal ñëpp noonu la demee nag waaw waa France maa ngi leen di waaw waa France ay champion loonu ay jàmbaar loonu ñoom ku am laamu dañuy ñëw noonu la demee nag ku si mel ne ay Balfa waaw ay Pape Dias ñoom ñëpp ay Arma booy yëpp noonu suñu amee lamb woon na alxuraan dañuy ñëw sama gàlle waaw noonu la demee nag di ñaanal Poutine nag Poutine mu ndaw bu mu mës a découragé woon na alxuraanu karim lii maanaam kii day jeex loo gis àdduna loo gis day jeex nit dina gis nit njëkkee si bànneex mujjee si nakar mais nat maanaam nat tànk la yor na dox rek di dem wër na sëñ Bamba waaw noonu la demee nag Poutine bul découragé bul def dara boo gisee booy topp sa kaw rek booy topp sa ginnaar nga xam ne yow wër na sëñ Bamba yow champion nga jàmbaar nga noonu la demee mën naa tëj de wala Caatu Bayal la ñoo ameel bor yaa daan Ada Alba nañ la jël si bu soobee yàlla waajal xeetu yëmbal a ngi ñëw de boobu ndaw bi tous waaw mooy loolu gars yi léegi leen indi leen ak ñaari samb yooyu Thiat Daouda Fall ak ki nga xamante ne mooy xeeru yëmbal di wax jaajëfal nañ leen let's go ay Moussa ay wax yéen